Are na buka mo. Arnala lem jam on ya tay ko andi na lora ni armé je ni dé bayma ndé sa lan nga len sa su admi s'il vous plaît yalla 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 yal ni ci retar ki nday ak yi xamne modou xarañ lo nga xamne benn gëna mënu ko yëngal lu bari liñ japp suba la yal mi jugeen états-unis ñew indal état bu baax la nga gis su bomba bi amul xala tar ki ndaw bu mag ngay wax ne tar ki ndaw bu ndaw ngay waxal la benn la kañ tax novembre la novembre wa la la ci la nga ñaan rek tax tax roi bi wa jamm nga soxol nañ ko bu baax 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 ndax yow jamm nga ne roi bi dina ñew jamm nga ci gambaaw li ko wul yalla mo yalla boko jox modlo bam deego yalla ñu ko jox mën nañ ko deeg bañ deego mais aussi am modlo ci bëre bi modlo ci xex bi modlo ci doole bi modlo ci lepp danger bi mu danger modlo bu lay bëre ñoko daaka bëre nga ne lan amana da bëre ndaraan yo xamne bëre bu ñew mom rek aussi deeguma la de
Kota baga ndax ñema ngeen sultangi ne ngeen yaram jamal ak xam modou mollo xexam manam bu baye dara ci yu baale na combat le 28 février yow kan manam Omar Sida journée combat makan meng ah final journée final may bëre bëre combat mais ki ngay del 19 heures ziga jëladiku 10 manam jëladiku 10 man jëlu jël mais heures ziga lu mu ñëwé lu xéré ah mo lo jam nga land nek ak sumay grand jox jox da la jam nek ak la mu ñu daw ba ba la mu jaay daw ne sax la mu jaay daw man lay jaajeful ba heures ziga Jam gën bañi non Loran Jam arel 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 bu ko wax